salaam ziar naa leen waa Caxu Tali bi code de la route en wolof namoon naa leen yàgg na nag tey dama amul jot pour def ay vidéo mais bon tey dama amoon vidéo bu am important bu ma ne xaar ma defal leen ko mu jëm si wàllu hybride Toyota hybride nag moom laa toog nii amul lan si bëri dañ ko siy bind léegi nag fu mu ne nii oto yu bëri ñu ngi defar ay hybride nag laa bëgg a expliquer lan mooy hybride soo xoolee dañ koy def si côté bi hybride comme bii Toyota la break ba pare nekk hybride waaw léegi soo ko xoolee oto baa ngi nii lan mooy hybride mooy loo xam ne nii oto boo xam ne nii day daw ak batterie en même temps mooy électrique la maanaam oto électrique la ak essence mën na nekk électrique ak diesel léegi bii ñu may toog nii Toyota hybride la essence waaw léegi lan moo tax ñu tuddee ko hybride parce que en même temps dafa am batterie oto bi day daw di utiliser batterie di utiliser essence soo xoolee Toyota hybride baa ngi nii biir bee ngi nii automatique la waaw donc amul vitesse amul kii dugalukaay vitesse kii bagu automatique moo si nekk rek arrière neutre départ bee bi pour ñi koy xamul pour boo yéeg montagne la boo ko yóbboo fii day may oto bi mu gën a doole mais oto bi dafa am EV mooy électrique économique ak power nag mooy mode sport puissance bi waaw léegi daal su may taal oto bi damay bës sama tànk si frein bi bës start def power bi mu tàkk léegi comme nii tàkk na boo xoolee nii frein à main bi dafa yëkkati moo tax lii tàkk beneen kii bi clignoté parce que takkuma ceinture léegi oto bi soo ko déggee instant bii nii démarré na essence mais bi muy doog a tàkk électrique la nekkoon mais démarré na essence moo tax nga dégg bruit oto bi léegi boo xoolee tableau de bord bi dafa am ñett C moo nekk nii CHG bi économique ak power lii mooy kiiw vitesse yi lii mooy tour bi léegi boo ko xoolee oto bi bi ma ko mujjee dawal consommé naa 4,9 litres par 100 kilomètres en moyenne mais ku si nekk ni ngay dawalee mun naa dawal sax mu gën a wàcc lii ça dépend bu ma yéegee autoroute bu dee nag calcul autoroute la maanaam su may daw autoroute ñaata laa consommé en moyenne si 100 kilomètres yi bi may mujjee dawal si autoroute bi 4,9 mun naa consommer ba 5,6 ça dépend nag ni ngay dawale ak ni ngay utiliser oto bi mais oto bi fu mu ne nii mode essence la nekk moo tax ngeen di dégg bruit bi di taw nii parce que batterie bi dafa vide léegi bu moteur essence bi tàkkee nii mi ngi chargé waale batterie bi da ngay gis ne aiguille bii nii fii la nekk fii mooy en charge donc bu wàccee nii mi ngi chargé bu dee mi ngi daw fii nii boo nekkee fii nii yaa ngi daw économique maanaam tey jii boo bëggee daw 120 boo bëggee daw 90 jëm kaw oto bi kii bi fii lay nekk économique boo demee ba 130 waaw léegi da ngay xool ne su oto bi sooy daw ba 100 jëm kaw mun na nekk si diggante bi mais boo bëggee yokk vitesse bi pour mu gaaw nga bëgg a daw 100 jëm 120 affaire bi kii da nga koy yóbbu boo accéléré sax fii souvent day rouge muy wane ne mais boobu tamit mi wane ne yaa ngi gën a consommé si revenant mbur ma bañ a balaa may wan leen lii lu muy tekk EV bii nii mooy wane ne oto bi jugee na moteur ba mu doon dawee mi ngi si batterie sànq déggoon ngeen bruit moteur bi fu mu ne nii déggatoo leen ko pour wan leen ne léegi fu mu ne nii électrique la nekk di taw nii te oto bi bougé wu ma fu ma toog fu mu ne nii fu ma taxaw laa taxaw mais comme dama ko taal moteur bi day tàkk donc moteur bi ngi fonctionné mais moteur électrique bi lay fonctionné léegi nag moo tax buy daw tamit nii lay dawee day def changement
ça dépend aussi ni ngay accélérer ça dépend aussi ban vitesse ngay daw tey jii hybride bi mun na ko daw 0 ba 70 kilomètres par heure mun na utiliser batterie bi mais bu dawee lu yàgg batterie bi tamit day vide donc day delluwaat si moteur chargé waat moteur bi chargé day continuer di dawee moteur chargé waale batterie bi bu batterie bi fee chargé waatee tant que yaa ngi daw moins de 70 mu delluwaat si hybride bi mais bu fekkee da nga jóge 70 jëm 80 jëm 90 100 oto bi mënatul daw batterie boobaa oto bi moteur bi li muy soxla si puissance dafa bëri donc automatiquement moteur essence bi lay utiliser moo tax hybride lu si nit ñi war a xam mooy dafa am limite boo yoree hybride nekkul ne tout le temps électrique ngay daw nekkul ne tout le temps essence ngay daw dafa am vitesse yoo xam ne boo koy dawal yaa ngi si essence yaa ngi consommer essence am vitesse yoo xam ne boo koy dawal yaa ngi consommer batterie mais en même temps li nit war a jàpp mën a jàpp mooy nga xam ne oto bi day consommer batterie di consommer essence yow mi koy dawal nag yow yaay dawal bu intelligent maanaam tey jii boo soxlawul daw yenn vitesse yu sokk yi nga fexe ba noo fexee di utiliser batterie bu bëri et tu économiser sa essence bu fekkee nag da ngay nekk koo xam ne kuy accélérer kese nga di bës affaire bi naan buub la plupart batterie bi du ko jël essence bi lay utiliser boobaa yow préférer nga ut auto essence wala nga ut auto diesel parce que du am avantage gis nga bi ma fi toogee ba léegi fu mu ne nii comme oto bi bougé wul batterie bi oto bi delluwaat na si essence waaw charge bi bëriwul woon donc dafa nekkoon di daw batterie jóge na si batterie dellu na si essence fu mu ne nii essence bi bu dawaatee moteur bi day même temps day chargé waale batterie bi noonu lay alterner donc pour gàttal daal loolu mooy hybride pour yéen ñi ko xamul ma expliquer leen tuuti boo leen bëggee dem di jëndi oto am na avantage bu dee yow leer na la ne doo daw autoroute lu bëri ay distance yu gàtt rek ngay daw si sa biir dëkk donc hybride am na solo mais am na aussi ay hybride rechargeable comme bii oto bi moo koy chargé automatiquement gis nga si diggante bi mu tàkkee essence ak bi mu delluwaatee si batterie bi mi ngi nii fu mu ne nii consommation batterie lay def si diggante bi ma leen di expliquer rek la dem essence ñëwaat batterie kon loolu mooy njëriñ bi boo leen di jënd oto ngeen xalaat ndax changement européen yi si loolu lañ jëm auto essence auto diesel ñu jóge fi auto électrique mais alternative la pour l'instant si at yu bëri nga mun a utiliser essence hybride diesel moom baax na si kuy dem ay autoroute parce que mooy gën a mooy consommer mais si biir dëkk européen yu si bëri dañuy valoir fu mu ne nii auto essence ak auto électrique kon hybride alternative la moo gën a moins cher xam nga fay oto bi moo gën a moins cher par rapport ak auto électrique avantage la mun nga ko utiliser bu fekkee amoo moyen jënd auto électrique mu doon oto boo xam ne nii peut-être di nga si mën a def say besoin yëpp loolu laa leen indiloon si vidéo Toyota hybride ça fait longtemps ma bëgg a def fii rek mais comme lépp si wolof laa ko wax si vous êtes intéressé ñi nga xam ne dégguñu wolof bu baax ma def ko si français je vais essayer comme man léegi sama néerlandais bi moo tax français bi day xaw a tax mais daal mi ngi noonu daal kon boog abonné aimé ba beneen yoon boo leen amee beneen vidéo boo leen bëgg ñu defal leen ko leen ko defal incha allah jaa ngeen jëf